jërë ngeen jëf mbokk internetu Actubuzz TV mbokk internetu People 24 ñu ngi amati mbégte contentement baax a baax mais ñu ngi amati mbégte baax ñoo seeti seen Cissé ñu am biir Malika fas yéene waxtaan moom tuuti tey ci li nga xamante ne mooy ci wàllum làmbu jeeg et cetera yeneen ak yeneen parce que boo xoolee li nga xamante ne mooy seen Cissé waxtaan yi nga xamante ne yi am solo yi ñu defoon ci diggante Eumeu Sène Franc yéen ñëpp gis ngeen li nga xamante ne mooy ak si ak lañ ci waxtaanoon lépp ak bu ndaw bi waaw ci li nga xamante ne mooy ci làmb ji ak bu ndaw bi ci taxawaay yeeg ci préparation combat beeg ba ci mbër mi nga xamante ni jëpp wala nga jël bu ndaw bi rek ci bu biir mag bi combat rek bi la ñuy lijjanti li nga xamante mooy saraxu lamb ji waaw waxoon nañ ci loolu lépp incha allah ci ñëw ak seen Cissé rek bàyyi ko mu nuyoo ak bokk ak loolu 24 yi ñu continuer ci waxtaan Cissé ñu ngi lay nuyu baax di la char aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim mbokki jullit mbokki taalibe yi waaye rek ñoo ngi lay nuyu ci nuyu bu sell bi di asalaamaaleykum wa rahmatullah di jiite ci nuyu bi suñu Muntaxa Basiru suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu te mbir di ñaanal taraxa yëpp di ñaan xaadillah ñu seen yëpp sax borom bàyyi leen fi yàgg fi loolu te mbir di ñaan màggal gi ñu jëm yàlla nañ ci dugg bismillahi rahmaani rahim mu jàll ci alhamdulillahi rabbil alamin mu fekk ñu ci jàmm bàyyiwaat ñu ci jàmm yàgg ñëw dina fekk ci jàmm yàgg dem dina bàyyi ci jàmm ñoo ñaan ñi tëdd ci hôpital suñu borom yëkkati leen ñi nga xam ne ñoo tëdd ci kaso yi yàlla na leen suñu borom génne ñi nga xam ne tey jii ñoo tëdd biir suuf yàlla na leen yàlla yërëm ci yërmandeem suuf ay seen kaw suñu borom jéggal leen seeni bàkkaar jéggal ko ñu ñëpp dugal leen jannaatul firdaws te yàlla na yeex ci ñun ñoo ngi ñaanal waa diaspora di ñaanal ñëpp rek. jërëjëf seen Cissé ñu xuus dugg rek li nga xamante ne mooy ci waxtaanu tuuti li nga xamante ne mooy ci làmb yooyu noonu diggante Franc ak Eumeu Sène yaa suñu borom nag may na Franc ndam yàlla ko ndam di jëg di encouragé Eumeu Sène di wax ne moom tamit def na rek vraiment espoir bu garaaw ci làmb lu musul xalaat ci làmb la def ki nga xamante ne mooy Franc mais seen Cissé balaa maa ñëw ci combat bi làmb jooju seet gi ngay seetal doomu aadama yi dafa am loo xamante ni dañ ñu ko jox ci ay tegtal ci làmb ji mooy ci wàllumu làmb ji ni nga ma yaa njëkk bokk na ci ñu njëkk a taxaw ne Eumeu Sène saraxu làmb ji da koo réer ndur na lu jekk te jëpp loolu lépp ne waxoon na tamit ne làmb ji chute yi na am mbër mu ci sóor ay tànkam te chute bi fa la démarré ci boo xoolee bi Franc naaxee daa daw fël tànk Eumeu Sène daw dëbb plaqué daw sànni ko mais seen gisam làmb joxe noonu waaw abo loolu lépp rek mbiri suñu borom la ndax lii sa métier moom yaakaar naa chaque jour war nga cee am ab xam-xam dëgg la war nga cee gën a professionnel wala war nga cee gën a yokk bu dee da ngay yëngu ci dara nag te mënoo cee yokk moom bàyyi ko te xam ne jigu la daal wante man moom wax dëgg yàlla seet moom bu ma taxee jóg ba ma tiim seet rom liggéey ba seetal la lépp loo xam ne wax naa la ko ci rek bu soobee yàlla dana tombe loola am muy ko feebar même boo feebaran sax nit bu feebar ñu andi ko fii ma koy seetal bu waree wér sax dana wér bu wérte wér moom bu nee la doo wér loolu lépp ci ak seet la bokk rek laam ji moo tax keroog bi ma ko seetee ci open press Eumeu Sène bi waaw bi nga xëyee suba laa ko seet ma ko seetee na damaa gis Eumeu Sène jekk ak te victoire bokkuñu jekk mooy koo xam ne tey jii dafa defar aw yaramam sangat aw yaram defar yaramam kaaraange yoo xam ne tey jii nii ki muy bëreel sax mënu koo gis ci gàllaaj waaw gàllaaj jàpp ko dara jàpp ko yaram mi day oyof toll yaram mi day fonctionné foo ko fekk day ree kanam gi leer nañ loolu mooy jekk moo tax nag day nax sëriñ su baree bari jekk googu mbëri jekk ak te victoire da ngay gis yéen sëriñ si ñu leen yóbbuwaar parfois ci làmb ndax dañuy gis mbër mi sawar jekk ñu naa moo te victoire te fekk na teewul victoire jekk ak victoire bokkuñu victoire nag mooy li nga xam ne da ngaa xam saraxu làmb ji nga xam ba pare génne ko loolu moom mooy victoire nga xam tee nga sa victoire ba mu leer nañ xam nga jekk ak victoire kon bokkuñu ci cadre liggéey ni sax bokkuñ ci bi léegi nag loolu moo tax bi ma ko seetee ma ne Eumeu Sène mi de jekk na wante saraxul làmb ji moom la yorul ba ci suur bi Eumeu Sène di dugg seeg yëpp maa ngi xool ci ay tegtal la maa ne gisuma sax saraxul làmb ji mu yor ko beneen bi topp tamit muy comme cadre site boobu nga wax ci tànk bi man leen am na mbër moo xam ne na foogu ay tànkam ndax la koy rey wala action ba lay jeexale action ba ci ay tànkam la jóge xamal naa ni yàgg-yàgg ca tànkee lay jóge waaw loolu lépp nag ci ak seet lay nekk ak yeneen man fii wax naa ko ñu bari nee naa leen Eumeu Sène dama gént Eumeu Sène toog ci wetu saako yi banque tànk yi comme kuy julli
kuy julli di taaye ni mu mel banque naa wax naa ko ñu bari ba ci place Modou Baye Fall bi ni toog bi ma demee keroog place Modou Baye Fall maa ngi koy nuyu bu baax doon defar sama oto bi xel kom automobile fekk naa fa ay ñoom Ibulaay ñu bëree bëri man leen man dama gént Eumeu Sène toog ci wetu saaku yi sa banque ay tànkam mel ne kuy julli kuy taaye ni mu tooge Franc daw di civilé billahi ñoom jamaykee ñoom ñëpp a ngi fa bu ma leen ko wax booba lamb ji sax open press Franc ba suba ga la yaakaar naa xaw ma ba ci ginnaaw suba ga boobu laa leen ko wax nga xam ni lamb noonu la lépp rek ci ak ñii leen koy gisee ñii ci ay gént la leen ni jaar ñii ak seet lañ koy jaar ba keroog yàlla def la gën ci lamb ji wante nekk na lamb joo xam daal lamb ju doon ju neex la woon lañ ci doon séentu nag yàlla def na ko muy jàmm di ñaanal Franc yàlla na ko victoire bi jik di ñaanal Eumeu Sène da doon daan ay rakkam di daan ay magam tey jii nag yàlla may na ndam Franc dañu koy ñaanal moom bu amaatee làmb yàlla na ko yàlla bu dul sama mbër yàlla na ko yàlla may ndam moom Eumeu Sène làmb noonu la woon rek da nga doon wut tey jii ñàkk nga kon nag da ngay xam ne bis bi nga ñàkk rek mos nga cee am bànneex nga jël loolu lépp fàtte ko mais suñ si làmb ñeen dafa ñu bëri dañoo focus ne làmb dafa bëri mystique diggante Franc Eumeu Sène mystique bee ci ëpp parce que dem nañ ba advice suuf sax Franc laal benn soom mystique boobu nag loolu ngay doon gis ñoom ñëpp kii daa yor ab tojal Franc dafa yoroon loo xam ne da doon tojal Eumeu Sène léegi nag da doon xaar Eumeu Sène pare ci ay gàllaajam moo mën a def tojal bi moo waral soowu piir boobu nga gis mu xëppoo ko bokk na ci li yàq lambi Eumeu Sène boo xoolee bi mu xëppee soow mi sax Eumeu Sène mi ngi xool Franc di ko réclamer arbitre naa xoolal soow mi naa kon nga xam ne kii bàyyi na ci xel même bu tutan gàllaaj sax wante bu doon stratégie sax day jàpp Eumeu Sène ndax boo Eumeu Sène mi ngi ci bàyyi xel bay wax arbitre naa xoolal kii li ma xëppoo kon nag gis nga làmb dafa am noo xam ne faaw nga ànd ak ay ñoo xam ne ay boromi xam-xam lan kere bi am Franc xëppoo loolu tey jii ni bu doon damaa andi Eumeu Sène dinaa fexe ba lijjanti lu weex moo xam mbiri del la wala nanga ma fexe Eumeu Sène tuuroo ko daw topp Franc rek nga xam ne bu la tojalee yow nga tojal ko rek ci lu weex la rek wante tey jii bu Eumeu Sène taxawee benn place tojalu deful dara day kii wante làmb dafa nekk loo xam ne nit waru koy caaxaane mënoo fexe ay millions war dugg si àll bi ñëw lu ndaw di la ko yàqal moom loolu nit ki war na ko dépassé beneen bi topp Eumeu Sène di ko gën a yaaxal muy heure bi mu dugg si heure bi mu dugg si dafa sévère lool te heure bi mu dugg si dafa metti te dugg si na am ay coow yu bare te daa am ñoo xam ni seeni mbir bëggul coow ndax coow da leen di tojal dugg si na am coow lu bari yàgg ci biti gu metti tamit loolu dafa metti léegi nag ci yooyu noonu boobu Franc teel naa dugg si moom ba miine stade bépp kon xam ne kon kooku par boo xoolee saison bi mu waaj a jeex mbëri doon bëree ren ci saison bi doon waaj jeex mbëri mag yeeg yëpp ñi njëkk a teel a dugg si ñëpp ñoo am ndam dëgg la Siteu Balla Gaye Ada Fass Sarko Ada Fass kii Liss Ndiago Moussa Ndoye Kee ñoom ñëpp ñoo te ndax da ngay teel a pressé gala teel a miine sa adversaire boo ñëwee leen na ngay di si xaar bàkku boo bàkku pare laa seene bagage waaw Eumeu Sène avant Franc di xëpp soo mi Eumeu Sène woonoon ko ba taay ci cumbukaay pour mu ñëw bëre si waaw yëpp teel a ñëw rek moom moo gën te Eumeu Sène mbër mu mag la mbër mu mag war naa fekk mu pare bu yàgg mën naa teel a ñëw bu yàgg teel a defar ay bagage am bu yàgg ndax mbër mu mag la waaw ande dafa mbër mu mag nag dana jël ab bis ba kii ko waaw dañoo gis lamb yi ñaar ñu tegtali xaw a méngoo tuuti mooy ci wàllum lu weex keroog yi non pourtant méngoo wuñ de Franc lu ñuul moo ko arrangé wax naa la ko fii man la Franc sarax bu ñuul moo ko arrangé kee saraxu fruit moo ko arrangé ba ci tegtali yëpp ci noonu lay doxe rek boo xoolee Franc ginaar gu mu yoroon sax loolu lépp ci xeeti sarax yu ñuul la bokk yooyu ginaar gu xonq yëpp ci xeeti sarax yu ñuul sarax bu ñuul la bokk même ay pepp ak ay yëpp ci xeet boobu la bokk rek xeeti sulmaan yooyu ci la bokk Eumeu Sène nag boo xoolee focus na ci nuuraaniyu bi wante tamit dese na cee am lu wér daal wante andi na ñaan dëgg wante ci kaw ay sarax ak i tegtal ci la ko Franc nungoo làmbam waaw wante Franc jàppul Eumeu Sène ci gàllaaj Eumeu Sène jàppul Franc ci gàllaaj ñoom ñaar kenn wax naa la ko fii nee naa la kenn du ci jàpp sa morom ci gàllaaj ndax du làmbi gàllaaj googu ñu yaakaar kee dafa am gàllaaj ki yàgga sangu am gàllaaj ci làmb ji li koy jeexal muy sarax ak tegtal a koy jeexal xam waxtu wi ngay ñëwee ak boo ñëwee sarawaan fan la nekk ci stade bi nga mën a xam loolu ak boo dee bëree nan ngay boote sa cumbukaay yooyu yëpp moom la boo xoolee Eumeu Sène bi mu bëree Franc cumbukaay Franc daanaka la boot
cumbukaay Franc la woon ginnaaw de côté Franc bi la woon ginnaaw de léegi Franc boot cumbukaay Eumeu Sène même bi site bi am sax bi site bi am noonu la demee lamb daa xaw a doy waar daa doy waar dafa doy waar mais nag bi lamb ji jeexee tey Franc tey noo gisee tey taxawaay Franc ci lamb wala seen gisee tey ñu bari na dañoo seen xel dafa dem ci Lac de Guiers 2 ni Lac de Guiers mën na freiner ki nga xamante mooy Franc waaw mais est-ce que lamb Lac de Guiers ak Franc lamb jooju tamit waaw lamb Lac de Guiers Franc lamb daa xuga Lac de Guiers bu leen fàtte ni Eumeu Sène a ko fi daan Eumeu Sène mi ko daan Franc moo ko daan lamb loolu rek boole na ñaari lié rek boole na le Lac de Guiers sa Lac de Guiers la waaw Lac de Guiers man moom ñaanay sama métier bu Lac de Guiers ak Franc taxawoon tamit Lac de Guiers kóllëre laa am ak moom bu ñëwee ni ma sëñ bi lan doon def dañ koy def damay duggaat ci lamb jooju man ñaanay sama métier lii may liggéey nii kenn joxe la ma ci dépense waaw man maay tàng-tàngi di wutal sama dépense bopp dëgg la léegi nag ci loolu noonu képp koo xam ne yàlla def na ma am ak yow kóllëre séq na yow kóllëre moom bu asamaan doon wàcce tamit du tax kóllëre googu dakk xanaa ci yow lay dakke te bu dakkee ci yow tamit sañ naa laa wonaat ginnaaw demaat ci keneen man ñaanay sama métier man caaxaane ma ñaan kenn rek benn mbër laa amal kóllëre goo xam ni bu asamaan ak suuf taxawan yëpp muy jannar ku ne mën naa bàyyi ñoo ñëpp jàpp ko muy Modou waaw nga xam ne moo ma def nu ma mbër defut ma def ko ni ko ab sëriñ defut waaw man nag ci kóllëre googu laay dox ndax yaakaar naa dafa bari lu bari loo xam ne man Modou rek laa mën a xam ne kii moom mën naa am combat ma bàyyi sama yitte yëpp taq ci bu ma joxee dara bu ma joxe dara yëpp mën naa ko ci taq ndax dafa am lien boo xam ne commencement bi da di nga jëflanteeg nit ngeen dem ba si yàgg ba du leen seqati mbiru xaalis ndax day dem ba nekk sa nit te Modou Lo nit gënu ko de nit gënu ko nekk na mbër boo xam ne du changé te mën na nitam mën naa sagal nitam te mën na ci ak nitam ndax koo xam ne buy day ay nit dañ koy woo di ko laaj sa numéro mu leen koy jox wala nit nekk ci jafe-jafe muy yëkkati numéro naa la woo kii kon kooku nit ko baax la yéen a nga am man nag ci jikko laay jàppe doomu aadama waaw ndax Franc Lac de Guiers combat la Franc Boy Niang combat la bu Boy Niang nekku tan ci contrat loom jooy sax dara lamb gën a ko daan non loolu lépp du dara lamb du yooyu xam nga lamb lan la muy ab jamono la rek jamono bu nekk rek da ngay gis koñ bi day am ay jafe-jafe nga xoolaat beneen jamono koñ bi am jafe-jafe lii Pikine am Parcelles amoon na ko fi avant Modou Lo di bëri ay Ama Baldé yi lii Pikine am nii yëmbal gi amoon na ko lii Pikine gi am ni Géejawaay fi la toll tey di Géejawaay fi la toll tey di Géejawaay boo xoolee ñeenti mbër wala ñetti mbër yu mag ñoo fa daan de waaw ñi gis ñëpp mbër yu mag yëpp ñoom it dañoo daan kon nga xam ne kon loolu lépp du dara nan waajaat takkuwaat defaraat àndandoo liggéeyaat bu nu àndandoo liggéey yàlla mën na leen a may jàmm ak doole ndax mbooloo mooy doole wante tey jii ni seen 100% yi daanaka dañuy dem ba da leen di yàqal ndax 100% yi ak dëggu des na ci ci écurie yëpp 100% yi dañuy dawante ñii wóolante woon seen biir boo amee combat da ngay gis kii di la daw contact kii di la daw kon 100% bi des naa wér moo tax ku ci nekk rek fonk ko sa entraînement fonk ko say kilifa yi lay ñaan ak say mbokk dem ci làmb ji rek lu la yàlla may nga xam ne loolu mais ñun foogoon nañu tey wala suba combat Modou Lo Sa Thiès dina taxaw man de man maa ngi nii rek kon ab sëriñ laa rek waaw naa yem ci sama si yaade gi daal ak sama kurus gi rek bu làmb taxawee daal ne daal làmb taxaw na wala làmb ji leen bëgg a jël daal ñu jàng ko ci yàlla jàppale ko ci rek. mais nag dégg nañ ci chef yéen a tere Modou bu mu bëri ci at bii nii. non du ba at mi moom mën see bëre moom. mën see bëre ndax yéen a daanaka at mi léegi mu jeex de. waaw. daanaka at mi léegi mu jeex de. dëgg la de sëñ Cissé loolu de am na solo sëñ Cissé li ñu waxtaanee ci làmb am na solo lool Franc Balla Gaye 2. combat la sax combat revanche la. day nekk combat revanche boo xam ci diggante Parcelles ak Guédiawaye lay nekk. Balla Gaye Franc am nañ ci yaakaar am na promoteur bi ci commencé dox ay jéego. ku ko tëgg di nga gis làmb ji neex ndax Balla Gaye gaynde la day neexal làmb Franc tamit communication bii mu jël. ku ko booleeg Balla Gaye da nga tëgg di nga gis làmb ji neex ndax Balla Gaye bu daggee ci signature bi baa ko jëm ne Franc da koy topp de ndax Franc du bàyyi kenn ak yàlla. léegi nag
ci wax xas-xas looyu comme ni Balla Gaye doon def ak Siteu benn instant sax di am lu muy daw Franc du ko daw te boobaa loolu day jaay laam ji da koy neexal. Siteu ak Balla Gaye dañoo xool bokk ay nit tuuti. Balla Gaye xam Balla Gaye Franc bu taxawal sax signature ba sax mën naa di coow. ay lamb jooju ndax Franc façon kàddoom moo metti. waaw ni mu lay tontoo ci tontu bi fu mu koy tontu mën naa tontu Balla Gaye yéeg yooyu yëpp wala taxawal nii bul taxawal nii nangam rek ci yooyu rek ñu xeex ci ande ku Franc moom mbër bu ko ci jëlun moment bii daa am looy sóoraale rek da nga ko xaw a bàyyi xel pour bañ a daanu wala soit pour nga bañ sa carrière yàqu rek wante du ma wax ne ak tapet la ndax nit ku nekk da ngay respecté sa moroom ma nawle wante ku ko ci jël ci ñaari calcul yooyu da ngay bañ a daanu wala bañ sa carrière yàqu rek waaw wante egg na fi mbëri mag yi egg fi nii ndax dafa daan Eumeu Sène moo daan Balla Gaye 2 fois Modou Lo moo daan Eumeu Sène 2 fois Lac de Guiers Eumeu Sène a ko daan kon yaakaar naa Gris Bordeaux Eumeu Sène a ko daan kon yaakaar naa kim daan boo ko tegan tëj na làmb ci kon Franc egg na ci kaw waaw ba pare mos a nekk roi des arènes ba pare Franc dafa daan ñaari roi des arènes Bombardier ak Eumeu Sène dëgg la de te mbëri mag yi am na ñoo xam mosu ñëw daan ñaar roi des arènes yooyu léegi nag ci kon bu dee dafa daan ñaar roi des arènes kon Franc egsi na ca kaw léegi nag promoteur bu seete mbër ma jëli ko rek kon da koy bàyyi xel. te Balla Gaye dafa échec ci Bombardier 2 fois. non man waxuma la Balla Gaye sax wante Balla Gaye Lac de Guiers Franc combat la Balla Gaye Franc combat la Boy Niang Franc combat la ñetti combat yii ku ko tëgg di nga gis combat yi neex yoo xam ni waxuma la lambi du lambi supporter wante lambi amateur lay nekk. amateur yi ñoo lay wuy si. ndax day neex. wante daal ñoo ngi ñaan daal. yàlla na ci yàlla def jàmm boobaa rek. waaw wante daal egg na fi mu war a egg daal. même maa ngi dégg ñu naan Franc Reug Reug du combat. non Franc Reug Reug moom du combat du combat sax moment bii nii ndax bu Franc bu xoolee ba jël Reug Reug mi ngi retard ci làmb mi ngi day delluwaat ginnaaw. na bàyyi Reug Reug continuer ak yoonam génn si combat am ak Boy Niang après bu leen yàlla boolewaat ñu boolewaat. waaw noonu la dem. lu waxtaan bi neexna si Cissé nañu waxtaanee tuuti li nga xamante mooy ci wàllu mu noog gi ak ci wàllu mu kaaraange yi nga xamante ne yàlla su ma may na ci nga ciy liggéey lu am solo ci wàllu noog gi nag moom amul loo ma ci présenté wu si ci àdduna. ñun tey moom yaakaar naa wàllum ñaan duñ ci dugg ñaan daal moom ñëpp a xam ne sëñ Cissé am ñaankatu yàlla la rek day ñaan jaam bi day am jafe-jafe mu ñaanal ko digganteem ak suñu borom ba yàlla saafara ko lool boo bëggee seet noob toj liggéey kaaraange lépp loo xam ne bëggoo ko samp moo xam lépp rek bëggoo ko rek wax dëgg yàlla suñ si loolooy métier ndax ñaanay sama métier moom boo ñu wooyee rek bu soobee yàlla dinañ la ci defal ay ñaan bu nu ci kaw lool nag muy seet ko ba pare bu nu ko seetee ba xam ne lii mën nañ ci dara ñun la néeg nii ngay doxe ba suñu borom saafara ko wante daal moom tey moom dañ doon waxtaan nii di laa werante génn di génnaat rek waaw ndax daa am ñoo xam ni wax dëgg yàlla dan may woo guddeeg ba ni sab génn la ñu yàkkamti ba événement di jub sax dañuy yàkkamti nga génn ndax ñu dégg sa kàdda loolu nag du man suñ borom la kon damay santaat yàlla baax di xam ni yàlla am na lu ma cërale gi sax suñ borom dama cëral ndax ba ma juddoo mu bàyyi ma ci àddina ba léegi faatuma laa xam ne cëral na ma waaw kon nag ñoo ngi santaat yàlla baax démb rek bitim réew am na ñoo xam ne dañ doon def safara spécial ni ma dañ la ko dara jaale ngir kontaan gin kontaan ci kon ñoo ngi leen di ñaanal ñoom suñ xaare bi ñoom ñëpp yàlla defal leen jàmm ak si naa yëpp seen mbooloo mi yàlla na gën a yokk kon mu nga xam ne abu àddina dara Sénégal dara lu ñaaw xaj fi kon dañ gën a jàppaat nit ñi te gën a suturalante ku nekk nga jàppe ni sa moroom mii kat bu amee yaa am sa moroom mii bu ñàkkee yaa ñàkk ab julli day yéeneente jàmm koo xam ne tey jii nii xamoo fa ko yàlla doon bindee nga ñëw ne ko doo am jàmm moom boobaa yaay ñàkk jàmm rek damay wax chaque jour nit ñi bu ñàkk fayda am na benn sëriñu tijaan bu ko doon wax est-ce que Sëriñ Abdou Aziz Signor mu ne nit ki lu mu daj ci sa jëmm pour nga bon na nga daj lu ko raw pour yow nga baax loolu mooy àddina jamono bul di tooñ kenn wante fexeel ba képp koo xam ne dugg na ci yow ci mbirum baatin na nga ca saf sàpp la mu ko jare na ko jaral lu ko raw
waaw ku dugg ci wàllum saayir nag na la jaral lu ko raw ndax nit ñi dañuy yàq as gor ba pare toog di dox te du leen def dara duñ tiit duñ def dara waaw loolu nag baaxul aliyasbillah moo tax yenn jafe-jafe yi nit ñi du ko am ngay gis nit jikki-jikki yeewu dox ci tali bi oto mbëkk ko mu faatu wala accident yi métti wala jafe-jafe métti loolu kese la ndax as gor ngay dem yàq deram yàlla tamit da lay xaar mer woo muy mer ak yaakaar googu muy yaakaar ci la suñ borom di xaar moo tax nan di suturalante ndax yonent bi nee ma képp koo xam suturaal nga sa moroomu julit suñu borom dina la suturaal waaye ko xaawi sa sutura julit sa moroom julit suñ borom dana xaawi sa sutura te sutura suñ borom moom la ñëpp di ñaan yàlla ñoo ngi santaan ñëpp di gërëm ñëpp di la wax ni nag sama waaji Abdoulaye Fall borom fédération bi félicitation waaw ñëpp xam ne moom gagné na fédération bi ñoo ngi koy ñaan na yan bi oyof di ko ñaanal bu baax a baax li tax ñu bëgg ko daal ba fal ko ci yàlla na dajeek moom ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne kàddu yi lu ci jub suñu borom lu ci dëng ñun jaam bi la ñoo ngi masaw di baalu àq ñëpp di ñaanal suñu Muntaxa yàlla gën ko fee bàyyi mu yàgg fi loolu te mu wér di ñaanal tarix yëpp Tijaan Xaadir Laayeen Ñaseen ak ñëpp suñu borom gën leen fay bàyyi ndax kilifa yi dañ leen a war a ñaanal ñu yàgg fi ndax ñoom ñooy baas mën naa la wax ni nag néeg bii ma nekk tey ji kuule bee tax ba ndox mi du fi jaar kon nag kilifa yi noonu lan mel ci ñun mu leen ñaanal ñi tëdd ci armée yi yàlla yëkkati leen dugal leen jannaatul firdawsi ñii nekk ci hôpital suñu borom yëkkati leen fa te suñu borom musal ci ñëpp ñii nekk ci kaso yi tamit yàlla na leen suñu borom génne te suñu borom musal ci ñëpp ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu